Worship your Lord Allah. Allah created you from clay. From clay, turn back to Him right away before it can be too late. Too late. Worship your Lord Allah. Allah created you from clay. From clay, turn back to Him right away before it can be too late. Too late. Turn back to Him right away. Yonu yallah la buga jubale, jamu ko mom kenna bulko bokale. Yesterday, today, every day, it is the highway bultopa omale dela yobu astray. Dekal si yonam, bulsori boram, topaleram, dayerem jamam. Bes yeb besam, at yeb atam, nyan ko moy borom, te amut morom. Day me te du matu, metu, wala sax rechu, mo ame lepu, jublul penku, wacharruku, nyan ko lo bugu mu defal la lulu. Yegal borom bi bu xamal la sa bopu, xam ko si yombu mu yegla si khat, bul xaar bem ne pat ngay gaw di jema tak. Yon bu jub nga wara tela rëdd bo deful lolu bes di nga tok di matu sen bi bayal sa xel bul tax muy mer di jam sa bop xeer di xagn sa xol leer suma boy ñu ne ma al amin nekkal fasten mané len lolu moy lan ngir yaala wax len deketa lu ñoy wax yeb te riyaala ak feen bugama nax dugal ma si pakhum ten ñu ma al amin tiel ndoyi nga tancha da nga gaw na ken wum la nanda defal sa def nga gaw nanal pil solar rax dol sa taj taxi tie slim taj manen boy def len danka danka bo len dof dof lobe dof dina len yobu tanka tanka xamna ne na ngi tanga comme gambia movement banga khalatu lolen yalla te xam ngeen ne mo len binda mu andi len fi ci aduna ndax ngeen jamu ko mom ken lum len sante ngeen def te lum len tare ngeen ba baña xalaat nit ñi lu ñoy wax ñom ñoy tax sa xel nek max di rax nga xalaati ni pitax pitax bobu yene say de lay tane sax topantu ay jigen fitna lay lay andil bay sa xel mag yu bax yi li len ñu bayil ndaw da nga wara ar sa bop get yourself prepared for the future and allow not your enemies say bad against you in that juncture ya Allah grant us good ending. Amen. Coco Stars Records.